man bind naa ko ba noppi ma ne ko waaye ko ñun taalibe yi noo bëgg suñu borom gën di fa yàggal ma loolu di sañ ngeen ko waaye moom lu mu jàpp moom ku gudd fa la ba pare tolluwaayam la am na ñaan bu gàtt koo xam ne ñun ñëpp miin nañu ko te doy na sax mooy yàlla na fi yàgg ci wér doy na doy na sëñ Aliou anu dem na waaw moom daal xam nga man gis bii at moom ba 2009 2008 booba fajar si jot ñun ñëpp dem nañu waaye dëkk ñëw fii waaye ma ne ko man de gis bi gis naa ne lu sëriñ bi nangu la gis nga démb ñu ngi ñuy biig naa ngi xoolax lu mel nii maa ngi ñëw Touba 10 heures ci suba ñii di mu jóge fa dem Gossas ne ci beneen conférence secrétaire Gossas ñëw fii maa ngi war a jóge nii léegi dem njaarim ci ñaari babar sax xam kon ngantaan na waaye nag man Aliou yu xam ne dama liggéey xam nga daal man lu ma ko def te man xam ci fii ne man daal lu ma ko def man daal mënu ma ko bañ dara loolu lu ma am liggéey def na waaw moom daal mënu ma ko gàntu dara xam nga lu tax waaye wax dëgg yàlla xam ngeen ni ñi am sel ngantaan ci yàlla it xam na ko waaye nag faw ma ñëw rek moom ñëw gi daal ñëw naa ndax lu si ba sax bi mooy soxla yi nekkoon ci biir kër sëriñ bi ñu tuddee ba bar sax ñoom la waa ndey di ñaanal te ndigal rek si mu taxaat yi bu ñu leen ñaanalee mën naa waxoon suñu mbéy gi daal mu nekk noo fa ba xëy na balaa 2 heures 3 heures dinaa ñëw ci yéen une heure passée kañ laay yegg foog ngeen ñaanal ba def naa waaw ñu ngeen ñaanal ngeen def ndax ñu njàngee bu ko seet sëñ bi jox leen 1 million taalib yi am na ñu sas sa maas am na ñu am waaye indi moom la ñu dajale ak bu jot kenn ko ne sa barab ñu ko waree pintiraat ñu ko waree defaraat lu ci gàncax ba lamp yi loolu ñu koy mooy foofu jàlle bi gis waaw sëñ bi moom ko gàntu ak mbooloo bi lu mu fekk itam moom rek moom li ñu génnee kenn mënu cee doon dara fii ne li may wax itam li mënta ëpp lii ndax sëñ bi rek la dara génn si kon moo tax su ma mënoon dem damay dem mais sëñ Aliou mënu ko gàntu dara waaye bu fekkee ngànt amaat na yàlla bu amaat sax nag waaye mën naa amaat lu mel nii bu déwénee daal di fekk déwén waaw daal di fekk déwén loolu du ñaan lu yàlla dogal ba noppi moom ñun ñu daal di fekk waaye déwén fii léegi bu ñu ñëwee nag déwén ah suñu at bi nag xanaa su boobaa su ma nee la may leen heure sàngam nga bay ma ko ngir yàlla sëñ Tuubaa waaw ñun ñëpp ay fekk waaye déwén loolu di wilaaya du baatin léegi man wilaaya baatin amu ci ay sëriñ bi rek sëriñ bi laa xam rek xam nga baax sëriñ bi rek ngeen ñaan góor ak jigéen mag ndaw ci alxuraan yi mu jàng xas bi ak alxuraan yi lii am ci réew bi rek ñun ñëpp ko yëg ñun ñëpp ko dégg ñun ñëpp ko gis sëriñ bi ñaan na ci joxe na sax alal ñu gis ngeen joxe na 200 millions ñu suñu tax pour jàppale gouvernement bi ci mbir moomu ñun ñi nga xam ne ñooy soxla yu ndawaan yi ku ne am nga loolu dañu leen jox ko sëriñ mu boole ko ca loolu mbiru réew mi la mbiru Sénégal jëfi sëriñ Tuubaa ñu daan def te jëf jooju këri diine yi bari nañu Sénégal waaye yaakaar naa bala ngaa dégg ko defee lu mel noonu dana doo ko dégg sax ndax mënta nekk sëriñ Tuubaa am na morom ci fànn ko ko sëriñ rek kooku ñoom doo ko dégg sax doo ko dégg sax loolu moo tax gis ngeen am na xasida boo xam ne xam ngeen sëriñ bi génne na ko Cheikh Abdou Latif Cheikh Abdou Latif génne ko ci télévision bi sànq ci moom taxaw moo ko joxe ne dañu ko jàng ndax xasida boobu it lu mel nii moo taxoon sëriñ bi def ko wax naa ko ba tey wallahi azim fii ne nii ku baax ki gis nga Tuubaa ñëpp fay ñëw man yor moom ismilahi lazim yor moom ijaaba yor moom wilaaya yor moom waaye gëm naa waxi sëriñ bi waaw
amul su ñu ne jàngoro jooma indil danaa ko faj te yàlla wallahi azim ndéem bi su naa xasida googu yàlla boo gis Sëriñ Tuubaa suñ da ko wax fahakum hadihi al abiyat shifaan min kulli da'i suñ da ko wax xanaa gëm nañ ko dana gëm loolu ku gëmoon siiw na waaye ko sëñ bi ko wax ah waaw loolu doy na man de sax lay sukkandiku xam naa daal suñ bi ko wax ndax sa loolu lu mel nii la woon ca Gànnaar te Cheikh Saad moo ko bindoon leetar peste la woon jeega bëri Cheikh Saad bi bind sëñ bi leetar ci njaareem ni ko xeetu yonent Muhammad yëpp gaa yotoon sax te jeegi metti ni fii ci Gànnaar lool boo sax xasida yi xam ngeen ni tontu la gis ngeen ñàkkul ngeen am ko fii waaleykum salaam tontu la ndax leetar la woon suñ di koo tontu ci leetar ba waaleykum salaam wa rahmatullah dëgg la fahakum hadihi al abiyat ñu ko teg ci fa min kulli da'i lu des koy amul corona virus amul abara am min kulli da'i daal suñ ko am kon daal suñ taa bind gis ngeen fi jàngeen lan ca tegaat nag wa hisnan hasinan min makaari jamii al a'daa si dëggaa ngoog am na ñu ko mën a jàng am na ñu ko mënta jàng waaye man mbindum sëriñ bi gëm naa ni xattan wa tilaawatan wa qiraatan lima xusila lima shuriba bi ngi Sëriñ Tuubaa loolu la ñu ko mën jàng ko feebar du leen jege ñu ko mënul bu ñu ko bindoon tey xar sax waaye bu ñu ko bindoon rek tey fii ci jotaay bi def ko ci bëri comme ndox ku ca naan daf ko cool xajul lii ñuy wax doolal te loolu ku dem ci yéen na ko yóbbaale kenn ku ne si ñun am naa mbokkam yoo xam ne wala xaritum yoo xam ne mënuñu jàng xasida gi waaye boo ko bindoon tey def ko boo ko defee ku ca naa itam moo ko jàng ñu yem képp te loolu xanaa yomb na te jamono ji mu nekk foofu bi ko dëkkee wax ci siin suñ Modou Lo ñaari ñoom daaw waaye Modou Lo ngaabu bu soxla ngeen ngaabu bu suñ Tuubaa bokk na Modou Lo bii tur ñoom la la booy dem Tuubaa boo xoolee sa càmm da nga la ba kër gu yàlla boobu fi mu ñëw ay bëri sa xasida moom la boo mu doog a xew nga xam ni kenn ku mu ko woon sax loolu fa ñëw muñu ma feebar ba ngay dëkk ci siin dana ñëw Sénégal gii wallahi razim dana ñëw ci réew mi muñu ma waaye allahu hayyun samadun wa baaxi xam ngeen ko mu ni ma kuy def boo xëyee jàng ko juróom-ñaari yoon boo jël jàng ko juróom-ñaari yoon du la jege sax ndax al wabaa mooy lii mooy épidémie mooy taaxum ci arab mooy mbas ci wolof waaw wabaa nag ak balaa ñoo bokk waaw balaa mooy wabaa bu amee mbas bu amee wabaa balaa bi nag moo koy tas moo koy tasaare muy dem waaw moo tax man qaalaha fi zamanil wabaa'i lu mu jëte koy surtout a fagul te kooku sax moo gën a gàtt ñetti wéy rek la ko ñeent moom itam moo ñu ko wax rek waaw loolu suñu jot wax man qaalaha waaw ku ko jàng ku ko wax wayit yooyu ci jamono bii ñu ne épidémie bii am na fa baax na te moo gën a gàtt sax suñ bi koy fagul ñun lépp kon nañ jàng yooyu ñaari kuréel yi ñëpp mucc mucc ci Sëriñ Tuubaa la nekk moom la yàlla jox mucc àddina mucc àllaaxira yàlla na yàlla dimbali na rek ba saa su ne gën a bëgg Sëriñ Tuubaa waaw li tax bëgg Sëriñ Tuubaa baax boo ko bëggee yàlla moo doon seet sa dara lu ñaaw amul ci soxla bëgg Sëriñ Tuubaa rek lay xool ci yow moom yàlla bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëkk xanaa ku bàyyi man wax ko nii rek waaye te muy dëkk sëñ Saliou de moom mu dimbali woon bis bu ñu ma kaay mi dimbali la ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax mu ne bëgg Sëriñ Tuubaa ñu koy wéeral ci taal bi mooy da ngay bëgg la Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon te bañ la Sëriñ Tuubaa li mu bañoon ku deful noonu sa bëgg Sëriñ Tuubaa wéeru li ma ko wax man est-ce que donc foofu bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg
loo def loo suñu borom moo dul xool sa dara lu ñaaw surtout sa dara lu ñaaw moom yàlla bëgg si bi rek lay xool ci lépp sax bañ sëriñ Tuubaa wóoru itam boo ko seet bañ sëriñ bi te muy dëgg loo def ci lu baax loo mën a jàng ci milliards yi kaamil boo àggee makk junne yoon boo doon fanaane ji yàlla xootu sa dara lu baax bañ bi gëmal sëriñ Tuubaa rek lay xool ci te lii lépp jotaay bii bëgg sëriñ Tuubaa rek la moo ko lal bëgg sëriñ bi